asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata juróomi fan ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. juróomi fan dafa bokk ci lim bi fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul ci dara. ñaanuk bis bi: yow yàlla na nga rey yéefar yi nga xam ne ñooy weddi sab yonent tey wanaloo ginnaaw saw yoon. allahumma qaatilul kafarata alladina yukadibuuna rusulak wa yasudduuna an sabilik. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam te man maay ki gën ci sama njaboot. xadiis bi at-Tirmidi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. rawahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett yu toftal fanweeri saa. tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili. takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili. timis juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili. gee juróom-ñetti waxtu wu tegal benn simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett yu toftal fanweeri saa. di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.